سك الخيار الربي سك منير الربي سك سبيل طلب طبيب يوم كسل على باب الأولى لا ينادون ليس إلا ما يردا وي مقال يا رسول الله وسلم dañuy organiser après ngeen mën a ñëw am nga tànk mi ngi xam PC rek laa jël PC rek laa jël PC rek ñëw ko après ñu def nii après nag mu libre ngeen ñëw jël affaire yëpp mu def d'accord da ngeen dama leen di woo na ngeen may tuuti rek ñu door waxtaan bi ñëpp dëkk dem naa fa bu yàggul la Diouf ñuy dal ci yaay Cheikh Tidiane Mbaye bala ngay naaw tijji ko yéeg ci benn verset médité ci nga xool balaa yàgg rek dina am lu mu def ci yow kon mbokk yi alquran jaa ngi fi waxu mag ñaa ngi fi ñu ngi wasifa subax ngoon guddi ak bëccëg ñu ngi gàmmu màggal boo yaroo ba yaru danga naan suur naa delloo bool bi ci njëkk bu dee nag ku mel ni Clédor day wekk nag moom yàlla itam loo zikkar loo jàng alquran loo wasifa loo umra wa taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm mbooloo mi fi teew yépp di jaal suñu mag Jibi Mbay ndax dëkkandoor lu am solo la ñoo dend kër bés bu demee ba amul fu mu jëm jéewul deful dara ñooy toog di naan suñu ataaya wala ñu dajee boutique bu Xaadim Veneca di fa waxtaan te dëkkandoor ku xam diine l'islam xam nga ne amul ci yàlla wax c'est le plus important ñuy ñaan nag ci daraja yonent yàlla Muhammad lépp am na solo waaye lu am solo mooy ñaan nañ ko ñaanal yàlla ndax yàlla dara safu ko te mbir mi fu mu nekk jëfam moo ko fay fekk kon ci mbooloo bi dajalee ñun ñëpp nañu jël ñaanal ko yàlla tabbal ko àjjana firdaws yàlla wan na ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam kii ma bëgg a wax c'est important maa ngi dagg léegi jox la je veux juste wax ci Youssou Ndour Maodo Malick kàddoom yi daf ma dépassé parce que yàlla suñu borom ba mu naan la in shakartum la azidannakum dama bëgg ñu dégg yàlla waxewu ko ay sant leen ma dolli ma ñun ñëpp ñu toppandoo di sant yàlla wala ñàkkoo sant wàññiwul yàlla dara. Je voulais juste vous montrer que la reconnaissance est très bonne ni da ngay dégg yàlla gis nga kii jëmm ji toog 100 ans ba 100 ans nga ko gis ci réew Youssou Ndour
100 ans ba 100 ans da ko gis si réew doo ko gisaat icône la légende bu toll nii des fois ma gis ku dingat Youssou Ndour man ay waay Youssou Ndour nan la ko nit mën a bañee ci àdduna ma toog si yàgg gestuwaat man ana yonent yàlla Muhammad waaw comme du yonent bi leen dingat waxuma la ak Youssou Ndour et donc maa ngi lay ñaanal yàlla grand yàlla nga am téeméeri at Sénégal nag moom balaa ñu naan baax na rek mooy pare nga si yàlla nga am téeméeri at ci barke yonent yàlla Muhammad li nga def rafet na waaye danga am jikko yàlla mooy ku nekk yàlla la jox grand ku am wërsëg yàlla la ko jox ku dee yàlla la rey te mi ngi ne pat mosoo dégg yàlla wax et donc vous êtes un grand monsieur waaye la loyauté de Mbaye Dièye Faye la sincérité de Mbaye Dièye Faye ma dépasse yan yàlla guddal seen fan ñu koy jaal mbokk yëpp di ko jaal ñëpp yan yàlla tabbaleen àjjana si barke yonent yàlla Muhammad di gën a nuyu grand yu yan yàlla fay merci beaucoup mon père mon ami yan yàlla guddal sa fan Mbaye jërëjëf